mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bi lim sëriñ Modou Famour sëriñ Modou Fatkara sëriñ Massamba si ñetteelu fan ci weeru koor gi édition 2025 ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci lal yi tiim seen i kaas seen tàndarma seen i mburu di xaar li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amat li nga xam moo di waxtu dog bi ngir zone no Madické Baye Fall nekk noonu tam di jàmbaar waaye yor mburu yi fas yéene ko yóbbu ci li nga xam ne moo di commission yi waaye rek ba léegi rek Ahlu Café Touba yokku ba si njiital jëwriñ suñu yaay Fat Diagne soxna Maam Diarra Mbacké soxna May Bousso sëñ Naar ak sëñ Xaadim sëñ Maam Thierno Dia bi ñu leen limee rek dina mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo féete si yokku ba waaye ku ne xam ne soxna Xadi Si la tey jii nag si 3e jour bi dafa aaye li nga xam moo di ndogu yi indi ko nag waaye jébbal ko sang bu tedd bi nga xam ne moo di soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey ba am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy jàppale ki nga xam te ni moo di sang bu tedd bi ci ndog li nga xam ne moom soxna Maam Issa Mbacké di defar ci li nga xam ne moo di kër Sëñ Tuubaa gi waaye gis na mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci lal yi waaye nag di xaar xam moo di waxtu bi ngir ñu àbbal xam moo di dog bi ba léegi rek leen wan image yi nga xam ne moo di Ahlu Café Touba yokku ba si njiital soxna Maam Diarra Mbacké mi ngi noonu ak suñu yaay May Bousso ñoom tamit nga xam ne jëwriñ lañ ci Ahlu Café Touba yokku ba nga xam ne soxna si mu leen fa dëj ñi ay jëwriñ waaye nag di jiital ñi nga xam ne moo di mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci Ahlu Café Touba yokku ba si njiital suñu yaay Fat Diagne di yaay faal yi waaye nag ba léegi rek mbokki taalibe yi mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo si Ahlu Café TV mu mel ni ñetteelu fan ci édition 2025 ñu ànd ko seen site bi ñu naan Ahlu Café TV ci ndogu yu mucc ay bi nga xam te ni moom la soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café di def waaye nag di leen wax ne rek ñu ngi ciy interpellé mboolem ñi nga xam te ni jëfal yàlla ñor na leen képp nga xam te ni am nga barkeel bi nga xam ne fas yéene koo bëgg koo dugal rek boo ko defee ci numéro bi incha allah dinañ ko jot ni 76 686 94 51 waaye ngi suñu yaay Fat Diagne nekk noonu yaay faal yi kon numéro boobu mooy 76 686 94 51 incha allah am na wéef boo ko ci envoyé addee ji incha allah dina yegg si waaye nag ba léegi rek Ahlu Café Touba nekk noonu si njiital soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café kon xam ne nag xale café gi ñoom tamit ñu ngi nii ginnaaw ba nga xam te ni lu ëpp ci café gi noppi na ba nu suukar bay distribué bu ñu distribué mooy séddale yóbbu ko ci nga xam ne moo di lal yi waaye nag di jaajëfal baax suñu Dame Café équipe bi nga xam ne ni ñoom la àndal ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy jàppale soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ndax ku ne xam ne ku ñëw ci ndog yi moom da nga naan café da nga lekk mburu café moom da nga naan bay bëgg a dee kon jaajëf suñu Dame équipe bi nga xam ne ñoom la ko seqal waaye nag gis ngeen noonu sàppee góor yàlla yi ñoom tamit ñi ngi toog di taaxil ndax ku ne xam ne ne mën nañ ne midi di néew incha allah moo des ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye nag Ahlu Café pain ñoom tamit ginnaaw ba xam ne njiital jëw ni suñu taala gay xam ne mburu lu ëpp noppi na bañ distribué ko ci li nga xam ne moo di lal yi waaye lu as néew mi di secours moom tamit mu nekk nii ñu exposé si table ngir mbokki taal bi képp xam te ni rek soxla nga mburu rek incha allah boo jaaree ci bay taala gi incha allah dana la jox mburu mi kon ñu ngi ko jaajëfal baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey bi suñu yaay law bu ñu ko limee soxna Maguette Sow ñoom rek daanaka day yóbbaale ñëpp waaye nag gis nga xam liggéey ba xam sécurité ñoom dañuy bari daa ngi noonu nga xam ne dañuy lijjanti liggéey ba nga xam ne du déborde waaye nag ku ne xam ne ne sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi noonu kon ñu bàyyi li nag li nga xam ne mooy dog li incha allah